Assalamualaikum sama gars yi nuyu naa leen si la nekk nii si jàmm tey nag dañ ñëwoon pour def ak yéen benn vidéo comme wan leen ndax ngeen dafa mën a tëjji seen YouTube su lu yomb balaa ñuy commencé nag ñu ngi lay ñaan nga abonné fekkee abonné go seen bi nga bës bouton de s'abonner bi nga cliqué ko nga ñëwaat fii si cloche bi nga activé tous les notifications pour vidéo bu ñu dugal rek nga bokk si ñu koy njëkk a jot te doo nekk di dugg di ko recherché wala ngay xaar ñu lay envoyé lee pour def loolu nag da ngay ñëw si YouTube ñu dem waaw pour def loolu nag da ngay ñëw si YouTube fii nii ngay ñëw soo ñëwee si YouTube bi nga xaar boo dëggee si YouTube nag moo tax Google jël bee bi utiliser ko comme photo de profil mais yow sa tur lu mu mën a commencer rek loolu la ci def da ngay ñëw si bee bi nga cliquer ko ensuite nga ñëw fii nii ñu bind votre chaîne nga cliquer ko. soo duggee nag si kii bi si YouTube boo bësee sa profil mu indi la partie bi fekkee yow àndoon nga man sama explication su nooy def ba tëjji compte Google defe naa fii la war a indi boo laalee comme man fi ma laal sa profil bi laal votre chaîne defe naa fii la war a indi ni ñuy def mooy dañuy ñëw fii nii ngay ñëw nga modifier sa chaîne bi soo ñëwee fii ensuite nga ñëw fii nii nga change tur bi fekkee tur mu la tànnal neexul man Baye Omar Cissé la ma tànnal mooy compte Google bi comme ni ma tiggee sama compte Google moom la ma tànnal mais fekkoon ne neexul ma dama koy changer ensuite ma ñëw fii def ok après nga ñëwaat fii nga def description comme yow miy tijji YouTube sa description da nga ciy def fekkee da nga bëgg def description par défaut comme description boo xam ni bépp vidéo boo dugal day ànd ak moom fii nga koy defee mais bu la neexee nag nga ñàkk def description vidéo booy dugal defal ko description boppam fekkee da ngay dugal ay vidéo yu bëri yoo xam ne bokkuñ mën nga bañ a def description par défaut vidéo booy dugal ko defal ko description boppam mais fekkee vidéo yi ngay dugal yëpp bokk si li ñuy wax mën nga def description par défaut comme vidéo boo dugal du aajo ngay dem di defaraat description bi nga defoon rek moo fi ñëwaat fii ngay ñëw comme sa abonné yow ñi nga abonné ñooñ privé la leen def fekkee da nga bëgg nag ñi nga abonné képp ko dugg sa seen YouTube xam ni yow ñeen nga abonné fii ngay dikk nga fay ko mais YouTube moom par défaut moom da koy activer pour kenn du gis sa abonné te tamit kenn du gis say playlist fekkee da nga bëgg nag ni ngi di gis ñëw ci ñi nga abonné fii ngay désactiver rek boo ko désactiver woon képp ku dugg seen rek dana mën a xam yow si ñan nga abonné mais ngeen bàyyi ñu activer ko ñu ñëwaat fii grande mes playlist enregistré privé comme yow vidéo yi ngay seetaan YouTube dafay enregistré def ko benn playlist mooy daal YouTube vidéo yi ngay seetaan yëpp day nekk comme ça war benn album lay demee nekk benn digg comme yow boo bëggoon ba danga bëgg seetaanaat vidéo yi nga seetaan te xamoo yow vidéo bi nu mu tuddoon mais ana vidéo bu nga seetaan daal nga bëgg seetaanaat foofu ngay dugg rek nga xool vidéo yi nga seetaan moom foofu lay nekk fekkee da nga bëgg vidéo yi ngay seetaan képp ku duggal seen YouTube yow xam yow yenn vidéo ngay seetaan bii nii da nga koy désactiver mais fekkee da nga bëgg mu nekk privé kenn du xam yow yenn vidéo ngay seetaan ak yenn vidéo ngay ñàkk a seetaan fii nii da nga koy bàyyi ni nga ko activé nii ensuite nga ñëwaat fii photo de profil ñu def suñ photo de profil nga ñëw fekkee yow li nga bëgg def profil yaa ngi ko jàkkaarloo mais da nga ko bëgg photo def ko profil fii ngay ñëw mais fekkee da nga bëgg sélectionner benn photo sa photo yi nekk sa galerie fii ngay ñëw nga cliquer ko mën nga ñëw nga tànnee fii photo de profil mais fii photo yi du leer da ngay ñëw si 3 points yi nga cliquer ko nga ñëw fii dem sa galerie pour photo yi mën a leer si yow ñu tànn ban photo la ñuy def profil tànn nañ photo de profil ñu xaar mu recherché gisoo ñu pose ko mu ñëw ñu bës enregistré ñu xaar photo de profil ñëw na mais lii nag bu la neexoon nga bañ ko dindi bàyyi ko photo bee rek yow ay nice la rek mun nga ñëwaat nga ñëw fii nga def photo de couverture photo bi nag fekk yow am nga photo boo xam ne mën nga ko def photo de couverture comme da ngay jël benn photo nga dem modifier ko ñun am na bu ñu defaroon xaar ñu dem jëli ko ñu ñëw fii nii ñu ñëwaat sélectionné
ñëwaat suñu galerie bi ñu ñëw jëli photo bi ñu xaar mu ñëw te soo tàppee photo bi bu reetee ba ñëw fii yow yaay tànn li nga xamante ni ma bëgg mu feeñ moom lu mu kii nii lu mu direct nii kese mooy feeñ mooy affaire bii nii lii kese mooy feeñ fekkee ordinateur la nag gisoo fekkee téléphone la lii mooy say feeñ mais fekkee ordinateur la mun na gis lii nii yëpp pegg yi yëpp mais comme téléphone la ñuy utiliser nañu régler affaire bi ba liñ bëgg mu feeñ gis nga mi ngi nii feeñ na après ñu ñëwaat fii ñu enregistré ko bind bi su nekk si digg bi nag mën nga ko bañ a mën a régler pour mu feeñ moo tax li ngay bind yëpp da ngay fexe mu jégalante nekk si digg bi pour nga mën ko def mu normal. dañuy tijjee seen YouTube kon ñu ngi leen di jox dig daje si beneen yoon si beneen jàngat wax leen ndax ngeen def ba mën a dugal seen vidéo YouTube ak def ko paramètres yi jaar yoon. pour loolu nag YouTube mën nga si dugalee vidéo mais YouTube bëriwut ay paramètres pour def loolu da ngay dem ci sa Google Chrome wala nga dem télécharger YouTube Studio foofu moo gën a mën a defar vidéo moo gën a mën a poster vidéo poster bu jaar yoon def si ay paramètres def nañ li ñu doon defee pare nag dañuy génn ñu xool gisoo li ñu doon defar yëpp mi ngi nii suñu photo de profil mi ngi nii suñu photo de couverture mi ngi nii tur baa ngi nii gis nga lépp defar nañ ko ba mu naaj kon tey nag fii la ñuy am ak yéen di leen jox dig dëggee si beneen yoon si beneen jàngat jaa ngeen jëf ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné partager like